dinaa ci joxe benn misaal rek ndax lu sori la ci man lu tooyal sama xol la mooy gàtt gii nekk sama gannaaw. Naby Vision. kii mbokk yi li tax mu doon loo xam ne dafa sori ci man gis ngeen gàtt gii ni mu mel ni mu rafete gis ngeen ni mu toll. kii sëñ Cheikh Saliou Mbacké yal na ko yàlla yokk wér-gu-yaram yal na ko fi yàlla bàyyi lu yàgg yal na ko yàlla yokk ko ci bépp fànn moo ma jagleel gàtt bii. mbokk alhamdulillahi rabbil alamin waaye nag damay jaajëfal sunu jàmbaar ja borom noppi ak jëf. Naby Vision. ak liggéey ak joxe muy Serigne Cheikh Mbacké Salih yàlla na gudd fan. xar mi nga jox Ousmane Sonko su ko lekkee ci tabaski gi yàlla na génne mbooleem ay jafe-jafe mag ak njàqareem. Mbacké ku ne xam na ni loo joxe yaa ko moom ka foofoo liggéey ak jaamu yàlla na yàlla sàmm la Mbacké Balla ci barke alxuraan. waaye gis nga yàlla wàccoon na ak yéen billahi li si laa ilaha illa huwa yàlla wàccoon nañu ak ñun sénégalais yi. yàlla tànnal nañu njiit loo xam ne lu wér te wóor mooy bis bu nu sàgganee Naby Vision. wallahi ba ñàkk ko ku mel ne moom dootuñu ko am ilaa min haza. man li ma ci marqué mooy diine ji, li ma ci marqué mooy laab gi, li ma ci marqué mooy xam-xam bi, li ma ci manqué mooy ragal yàlla gi moo ma ci marqué. wallahi la asim sëñ bi dafa neex Sénégal am président bu toog war a wax ak askan wi wax leen ne yàlla nee na yonent yàlla Muhammad nee na mais siisu nee na. parce que loolu dafay tax nit ki gis nga kii kenn ku ne xam na ne balaa tëj kenn kaso dana xalaat li yàlla wax ci toroxal nit ak li yàlla wax ci ëpp doole nit duma ko. Naby Vision. kii balaa lekk riba dana xalaat li yàlla wax ci riba. kii balaa rey benn doomu aadama dana xalaat li yàlla wax ci rey ndax jàng na ko. yàlla jox nanu ku yore réew mi yéen njiit yi bu leen soxor bàyyi leen ñu ak kii ñu yàlla jox mu jéem a yóbbu réew mi. wallahi la xasim bu nu sàgganee ba jëmm ji raw nu wallahi da ngeen gis loo xamante yàlla wàccu na ñun de. yàlla lim man def na ko sàkk na àddina dem na bi fi ñu toll ni tembe Sénégal nekk jafe-jafe yàlla wàcc fi jëmm joo xam ne leer na leen yar yàlla du fu leen junne jàpp leen coxor moo leen jàpp. waaye xam nga ne xel kii ngeen am amul ci Afrique amul ci Afrique Ousmane Sonko wallahi bu ngeen ko bëggul Sénégalais yi bu ngeen ko bàyyee Afrique jël ko ak nu ko soxla. Afrique jël ko ñoo ko gën a soxla Sénégal parce que nanu jaral lu ne nanu jaral bii nan fexe mu jiite réew mi gis nga kii. Naby Vision. état am doole rek mais kilifa diine yëpp la bëgg ñëpp la sopp parce que xam nañ ni fi ñu jëm xam nañ ko nanu góorgóorlu bu baax a baax jàppale ko ñi ngi ñaan yàlla sama borom tegg la mboolem xeeti tartar ak jafe-jafe yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko. mbokk dama am benn naqar ak benn jaaxle bëgg ko partager ak ñi ma bokkal pas-pas ñëpp. dama xëy gis benn photo Serigne Abdou Samad Mbacké ibnu Serigne Souhaïbou ak photo boo xam ne président Macky Sall ci àndal am ci ñenn ñoo xam ne ñi ngi taf sëriñ bi di ko saaga di ko wax kàddu yu ñaaw. wallahi al sulmu sulumaatun yawmal xiyaamatul akbar tooñ baaxul. damaa bëgg nga xam ne Serigne Abdou Samad mii ba muy am lu mu yóbbu Màkka booba Macky Sall amul paasu Fatick ba muy am lu mu yóbbu Màkka laa wax de booba Macky Sall amul paasu Fatick. Macky Sall moomul Màkka moomul hôtel ya. Naby Vision.
kon ñoom ñaar buñ fa dajee joxante loxo ñu foto wu xawma lu sabab foto ba ñu bokk toog ci benn hôtel xawma lu ko sabab ndax kenn ku ne si wërsëg nga yore jërul saaga yi ndax nuyu Macky Sall day crime Macky Sall daa war a dugg dangaa war a dugg màkk rek Macky Sall dugg màkk nga génn màkk pour lan Macky Sall daa dugg ci hôtel fekk ko fa nga génn hôtel ba Serigne Abdou Samad mi at mu jot ab lim bu takk lu yóbbu màkk ca alali boppam te wallaayi fayu leen naar bi xoromam ndax saa bu réew mi nekk ci dansé menn moom mooy gën seulement taxaw daal ni li ma wax dama ko assumé xalifa seen général yónniwu ma ko kenn yónniwu ma ko man maa ko wax saa bopp Naby Vision. daal ne président Macky Sall teggil sa tànk bàyyil nangam ak nangam ak nangam vidéo yaa ngi nii audio yaa ngi nii kii nag ku ko santul gërëmatu ko waroo koo xasaka saaga nuyu Macky Sall président de la république du crime du lu bon donte ab siif la sax war ab yéefar yonent bi dara mu daarante ak yéefar yi loola waral ñu mën a ñëw dugg ci islam kon tey Macky Sall bu dee ko nuyu ngeen ne nëri marabu di ko saaga waa nan ngay mën a ànd ak Sonko ci misaal rek man mii ma ànd ak Serigne Abdou Samad ci misaal may taalibeem jébbalu ci moom yow nga ne Sonko nga àndal nga taxaw di saaga Serigne Abdou Samad ba noppi ne ma kaay jàppale Sonko su ma dee nit la wala su ma des gor la danaa ko def bari waa na Sonko yàqal li yéene ko yàqal man bu fekkee ne ci ne Serigne Abdou Samad mooy sama sëriñ mu ànd ak Macky Sall photo nga taxaw ne Sonko nga àndal di saaga sama sëriñ boobu ba pare ne ma kaañ jàppale Sonko mu jël réew mi man su ma des gor la wala ab taalibe bi duma ko def. Naby Vision. bàyyi leen li ngeen di def ma ne Sonko de jaanam wàcc na ndax wax na ko ñaari yoon nee na ku ngeen gis muy saaga kilifa ak diine ànd ak man bokkul ci sama waa kër kon bari waa nañuy wax jàpp naa ne man gëwuma ne sax Sonko lañ àndal damaa gëm ne état bi lañ àndal moo tax ñu koy def ndax bëgg na ñenn ñi bàyyi Sonko ndax ku mel ne man boo taxawee daggal sama sëriñ saagay ndey te ànd ak Sonko ma bàyyi Sonko man si assume maa ko wax boo saagaa sama sëriñ ndey ndax Sonko ma bàyyi Sonko bàyyi la yow kon est-ce que gis ngeen li ngeen di yàqal Sonko ci réew mi bu dul woon yéen Sonko 99% lay gagné Sénégal bàyyi leen sëriñ si ngeen di saaga defu ngi leen dara yéen a ngi leen di tooñ te bu bokk leen ci kenn nekk seen xalaat dong ngeen di waxe seen xalaat dong ngeen di demee asgor kenn du ko yàq Macky Sall moomul Màkka moomul hôtel ya te nuyu Macky Sall du crime ànd ak moom du crime kii ba muy am teraanga ba muy am lu mu demee Màkka boobu Macky Sall amul xaalis. Naby Vision. ay at mu jot ab lim la yóbbu Màkka bàyyi leen tooñ baaxul waaleykum salaam wa rahmatullah